xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. mbégte lañuy am ci ànd bi ak Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek di leen indil ay xibaar la ca gën a fës journaliste bu siiw bile di Adama Gaye nekk itam ku ñu ràññelool ci réew mi di réewum Sénégal moom nag yëkkati na ay kàddu jëme ko ca njiitu réew ma woon di Macky Sall di sàkku ci njiitu réewu Maroc waaye itam États-Unis ak fa nga xam ne nag moom moo di ca France ngir ñu jàppale leen indi ki nga xam ne nag moom moo di ancien président ba woon di Macky Sall ci réew mi di réewum Sénégal nee na kat ndax dañu ko war a atte ci réew mi di réewum Sénégal ngir ñaawteef yi nga xam ne jot na ko fee def moom mi di Macky Sall loolee waral nag moom Adama Gaye bokkoon ci ñi nga xam ne Macky Sall tëjoon na leen moom mi waraloon nag ba mu génnee mu gàddaayoon génn fi nga xam ne nag moom moo di réewum Sénégal moom mag jamono ji la muy sàkku ci réewum France ak itam États-Unis waaye itam noonee la koy sàkkoo ca Maroc ga nga xam ne nag fala kile di Macky Sall nekk ngir ñu delloosi ko fi nga xam ne moom moo di ci réewum Sénégal maanaam jébbal ko réewum Sénégal bu ko defee nag ñu àtte ki nga xam ne moom moo di Macky Sall mi fi nekkoon njiitu réew waaye itam jamono ji nga xam ne nekk na fàttali leen ne ba tey jamono ji nga xam ne nekkoon na fi njiitu réewum Sénégal gis nañu jafe-jafe yi nga xam ne Sénégalais yi daan nañ ko dund waaye itam jàpp yi ni mu takkarnaase ci régime am la ñu gis mu jàpp ay nit ñu bare bari dem sax baleen di woowee li nga xam ne nag moom moo di ay force spéciale waaye itam ay terroriste lu ne dégg nañu ko ci régime kile nga xam ne nag moom moo di Macky Sall kon nag jamono ji bu ñu sukkandikoo ci Adama Fall mi ngi wax na nag ñi ëpp ci Sénégalais yi ñoom daal la ñu bëgg moo di Macky Sall ñëw ci réew mi di réewum Sénégal bi nga xam ne nag fi la defee ay ñaawteefam ñu mën koo atte waaye itam teg ay daan ci kawam noone nag la ñu koy daal defee képp koo xam ne def nga ay ñaawteef ci jamonoy kile di Macky Sall